asalaamualeykum. waaw kay lii mooy Sénégal waaw kay ñii ñooy sénégalais sénégalais nitu ngëm lañu ñun diine lañ gëm ñi ngi ñaan ñi ñuy gouverner ñuy sóoraale loolu bu ñuy tëral ay loi wala ñuy signer ay convention ci biti réew mi nañu sóoraale ne ñun ay nitu ngëm lañ loolu dong moo mën a am jàmm am ma ne la woon wonni na la woon wonni na la woon wonni na du ñu nangoo tee nekk lu dul way gëm yuy gérer seen réew ñoo xam ne lu fa bon lu nekk dañ koy xeex génne ko fa moo tax li ñu war a wax mooy ngóor jigéen du fi law ngóor jigéen du fi law ndax ngóor jigéen du fi am itam nag xaw naa exagéré tuuti waaye ngóor jigéen moom du fi law ñu ngi ñaan kon suñu gouvernement yi ñu bàyyi ñu xel jàmm am pexe yi jaru ko li gën a noppale mooy ñu comprendre ñu nañ ñu comprendre yu yàlla ñun jàmm rek lañ bëgg dañoo bëgg réew moo xam ne réewum jàmm la réew mu yiw réew moo xam ne lu baax rek lañ fay def bu fay def lu bari tam da koy nëbb loolu mën naa nekk loolu mën naa nekk ndax nekk na ci yeneen réew yu Sénégal yi ëpp ay pas-pas kon daal jërëjëf jëf mujjewu leen pusa bi mu réer seeni maam nii lañ meloon di bañ lu bon ba la leen ci fekk lañ yéen a ngi nii di bañ lu bon te lu leen ci fekk ngeen jël asalaamaaleykum wa rahmatulah